mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ko defalee comme niñ ko defaloon tey ñu ngi ci maam Thierno borom daaru ñëwoon nañ fi ci li nga xam ne mooy combat Sa Thiès ak rëg-rëg mu ñëwoon fi Sa Thiès ak ki nga xam ne mooy Zarko mu wax ñu ay kéemtaan waxoon ak faj meek ak li nga xam ne mooy seet beek ak lépp nee naa leen fii bu ngeen fi ñëwee fekk fa ay xar baax ak ki nga xam ne moom mooy maam Thierno borom daaru tey ñu ñëw seet si ko am na lu fi jot a jaar ak yi nga xam ne ay xew-xew la waaye nee naa la fii ku def soo ñëwee bu defee da ngay gis maam Thierno nag borom def gis balaa boobu dañ koy bàyyi mu nuyoo waxtaan ñu fas yéene jàll ci li nga xam ne mooy waxtaan bi ak xew-xew yi fi jot a jaar yëpp ñu bàyyi ko mu nuyoo. waaw ñu ngi lay ziar soxna si di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal di ñaanal soxna jaare mi di ñaanal mboolem Sénégalais yi di ñaanal Serigne Mountakha suñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu te wér di ngay ñaanal tamit waa Kaolack sëñ Mbaye Sy Mansour di ñaanal waa Tivaouane sëñ Mbaye Sy Mansour di ñaanal waa Kaolack sëñ Mahi Niass di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. waaye lii wër-wësal lañ koy wax xob yi wër-wësal lii wàllu day dox ci wàllu ibbeekaay maanaam xob yi moom day dox ci wàllu ibbeekaay yi moom tey boo koy jël rek di ko sangoo nga boole ko benn laay isa jaa wala alam nasara rek maanaam nga boole ko ay parfum xeetu parfum ay miski kaaba wala parfum bintu soda yooyu day ibbi nit. waaw lii gilet la lii moom gilet bi moom benn jour laa koy liggéeyal lii gilet la moom benn jour laa koy liggéeyal nii yii moom bu fekkee ne incha allah rabbi moo xam nga jour moo xam da ngaa nekk bitim réew wala nga nekk tamit jour yi nawetaan yi moom ku mën di noonu même ba ci mbërum làmb sax mën na koo sol dama ciy liggéey ay gilet dama ciy liggéey tamit ay sous-vêtements incha allahu rabbi lépp loo jongante ci kàttanu suñu borom dañ koy jël incha allahu rabbi si seulement yi ci gilet yi dama koy liggéey waaw moo xam ngay jour moo xam ngay bëru làmb moo xam sax ngay liggéey ci entreprise moo xam tamit ngay liggéey tamit day dox ci wàllu xëccoo day dox ci wàllu bayre day dox ci wàllu kaaraange waaw loolu moom yàlla may na ma ci moom loolu moom yàlla may na ma ci macha allah déedéet ñun moom ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ te xam na képp koo xamante ni daf ñu woo rek bu dikkee rek incha allahu rabbi danañ la ci defal tawféex ci kàttanu suñu borom bi incha allahu rabbi lii bopp tan la lii dama ciy seet waaw yàlla seet lii dama ciy seet lii bopp tan la waaw li ma jàng la tamit man moom li may faral di wax rek xam-xam moom yéen xaw ma bokku ci te Serigne Touba suñu wasila da daan wax naan tey xam-xam dafa jar di sol dal li weñ di daw dox ba mu dagg maanaam xam-xam xaw ma war cee bokk te tamit ñu jàngee ko tamit Saalum macha allah jàngee ko Saalum ba man ko waaw tamit waaw bopp tan bi da nga may jox non am naa yeneen façon seet damay seet ci course gi dama ciy seet damay seet ci ram di suuf si damay seet ci yeneen façon ram di yoo xam ne tomb lay doon bind damay seet tamit ci bopp tan bi tey bu ma ciy seet li ma ciy wax da nga may jox sa tur rek sa turu yaay ma wax ci li ma ciy wax rek ma tekk ci njaganaay li bu ma tëddee bu guddi yàlla damay tëjil say kiiraay waaw lu ma bëgg xam ci yow mën naa koo xam ci yow seet déedéet bu dee fii moom 5000 laa koy defee 10 000 waaw maa la wax li boo mooyoon yàlla léegi ma wax la sax na la yow mi da nga doon mooy yàlla te heure sangam nga mooy yàlla amul doom waaye loolu maa ngi koy liggéeyee tamit maa ngi koy liggéeyee yaa sama xarosi laa koy liggéeyee ab lim laa ciy bind tamit ma boole koog jaar xam naa war ngeen xam jaar mooy suuf fi jaar bu gasee waaw bu gasee si buntu pax mi suuf soosu laa koy booleel nga ciy naan di ci raay sa biir bi ci kàttan ak suñu borom incha allahu rabbi 2025 la nekk 2025 doo fu duñ ko génne te amootu tànk incha allahu rabbi ci kàttan ak suñu borom am na boo xam ne tamit ci deretu xaru tabaski laa koy defee laa koy bindee moom tamit da ngay naan boo ci naan rek saay boo ci naanee rek da nga ciy raay sa biir bi incha allahu rabbi boobu moom tey ci xar laa koy liggéeyee xar tey ji bu fekkee ne tey dama la ko defal xar ngay indi ma def ci xar mi bu fekkee ne tey ji yàlla dalaa dogal tamit nga tollu diggante nga am doom bu amee doom bu góor da ngay jënd xar bu góor bu amee doom bu jigéen da ngay jënd xar bu jigéen waaye loolu xaalis la ak da ngay ànd ak tamit weexal xar waaye xar mi day xaar waaw day gis ba pare moom wallahi lazim
waaw bu fekkee da nga am doom bu góor da ngay jënd xar mu góor indi bu fekkee da nga am doom bu jigéen da ngay jënd xar mu jigéen indi képp koo xam dafa taxawaay bu yàgg moo xam amal 20 ans nga ñëwal ci man ci kàttanu suñu borom incha allahu rabbi ci lu nu xam ci lu nu jàng incha allahu rabbi yàlla dana la ci defal tawféex ba waaw dama koy faj waaw ak rab bu mun di doon bu soxor ak bu ñàkk soxoroo ci yem loolu am na bu ma benn garab gu may ut boobu maa ngi koy ut benn si bis yi laa koy ut benn bisu mardi laa koy ut waaye bu ma koy ut tey ginaar laa koy jëndee garab gi ma rendi ginaar gis tiimale deret ji ci xobi garab yooyu Saalum laa koy utee nag daa am benn bis bu ñu koy utee gis nga boo ko ci xasee def nga dëbb sunguf soosu ba mu mokk nga am loo ko booleel tamit ci ginaar gi nga dëbb ko ba mu mokk nga suur koo xam ne rab da koo jàpp moo xam dëmm moo xam seytaane ci bis boobu mu ko suuroo ci bis boobu la koy bàyyi ak ku rab mën a jàpp nag ak ku mun di doon incha allahu rabbi waa dëddale yëpp dañ koy def dëddale xanaa xam moom moo gën a yomb ci dëddale yi tey jii nit bu ma joxoon turam damay bind turam jëm ne kii jëm ni Saalum kii jëm gànnaar nga doxale benn seen turu iblis ngay def ci diggante bi turu iblis rek ngay bind nga boole ko karoo xaj kawru muus nga boyal fourne ba mu boy nga teg ko ci duusu cabinet nga taal ba mu saxaar nga boole ko kaani poobar laaj billahi wallahi du am 7 jours du am 3 jours du ko am ci kàttanu suñu borom ñoom ñaar kii jaar nii duñu àndati waaw loolu moom da nga leen di boolewaat rek loolu am na yooyu tey bu ma koy def tey ci meewu nag laa koy liggéeyee am na yoo xam ne tamit ci sable lañ koy liggéey meewu nag ngay ut nga bind tur ñaar ñi nga bëgg ñu dëdd leen nga bëgg leen a boole nga ut meewu nag boo utee meewu nag nga def ci tur nga jël xaatim bi nga def ci booy suul biteel bi da nga koy juutal nga suul ko fii tooy fu mel na géej wala fii tooy rek waaye boo koy def da ngay ut benn mbuus bu ñuul rek nga muuree ko biteel bi nga suul ko fii tooy ci kàttanu suñu borom ñaar ñooñu incha allahu rabbi même bu booyee dañuy boole waat baloo nit lu bon waaw loolu am na loolu tey buñ koy liggéey tamit ñoo ngi koy liggéeyee tamit buñ ko liggéeyee pare dañ koy booleeg lem nga koy booleel moo xam muy naan sàngara moo xam muy tux moo xam muy def lu ne sax même bu toppoon tamit am na si ñoo xam tamit yàlla da leen di liggéey ba dañuy topp jigéen ñi loolu day am ñii da leen di liggéey ñuy taxawaalu si mbedd mi ñii da leen di liggéey ñuy tux di naan sàngara wala ñuy jël seen yëfi jàmbur loolu buñ ko defee incha allah rabbi bu la ko joxee incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom lépp loo doon def ci lu bon da nga koy bàyyi incha allahu rabbi lépp looy def ci lu bon incha allahu rabbi ci kàttanu suñu borom da nga koy bàyyi waa bayre am na bayre nee naa la maa ngi koy defaat tamit ci déretu xaru tabaski bi gis nga bayre bu may defar ci déretu xaru tabaski bi boo ko defee ci kàttanu suñu borom sa doom bi nga sukk jur da lay nopp barke Seydina Muhammad ci déretu xaru tabaski bi mu ngi fii nii ma denc bayre boobu gis nga junne yi dana la bëgg rab yi dana la bëgg nit ñu baax ñi sax dana la bëgg rab yi baax yi laax de dana la bëgg ak junne yeeg yëpp ba pare kenn ku nekk dana la wuy si nga bayre boobu bala ñu la ko defal lu njëkk mooy da lay defal kaaraange ba pare waaw musluwaay bii da nga koy sangoo suba gi bii nga sangoo ko guddi gi kaaraange ngay sangoo guddi gi bi dee bayre bi da nga koy sangoo suba gi moo xam nga nekk mbëru làmb wala nga bëgg ñu dégg la rek far force dañ lay dégg incha allahu rabbi déedéet loolu seerut loolu képp ku ma ci woo rek kan tamit incha allah ñu defal la ko ci tawfeex incha allahu rabbi parce que ñun tamit jaamu yàlla yi lan fi nekkal li ngay liggéey si ngay mën a dimbali nit ñi waaw loolu am na moom yooyu am na moom waaw yooyu moom sama baltazaar yi sax laay wax gis nga am na yu may liggéey tey jii bu ma ko liggéeyee ci kàttanu suñu borom moo xam tamit da ngay nekkat si soxna si gaaw a jot sa bopp moo xam tamit day faj tamit hémorroïde ay ndoxum si teeg ay ballottement yooyu yëpp boo bëggee tey si guddi gi neex nga sëy 6 fois ci kàttanu suñu borom bu ma la ko defalee 6 fois sax mën nga cee sëy si guddi gi te amul benn effet secondaire du def dara si sa yaram incha allah day gën a dëgëral sax sa awara non yooyu seerut non yooyu moom seerut man moom ku ma ci contacté incha allah rabbi boo ma woowee mën naa la koo defee 30 000 waaw 30 000 rek incha allah rabbi waaw yooyu yëpp garab yi yëpp Saalum laa koy jëlee incha allah. waaw gis nga ne nii képp ku ma woo nga bëgg a bëreeg nit jàpp adversaire bi dóor ko bi muy bëgg a dee nga daan ko dama koy liggéey ci wàllu nen yi tey nen yi tudd adversaire yi laa ciy bind ma boyal taal ba mu boy ma teg ci nen yi di tëf tëfi
même saabu bi dama koy liggéey coo xam ne dama koy liggéey ci làmb saabu ordinaire bi laa koy liggéeyee damay coppite saabu ordinaire bi ma bind turu mbër mi ma boyal tamit ma suul ko ma def ko ci xal yi moom tamit mu ruy ba jeex adversaire bi du puus du paas waaw du puus du paas bu demee jël bu yomb lañ koy daan waaw. bu ñu duggee ci jël bi ñu dem ci li nga xam ne mooy làmb ji waaye làmb ji yëngu na gis nañ xew-xew yi fi am ñëwoon naa fi keroog nga am loo ma wax ci diggante Sa Thiès ak Zarko Niang bu Ndaw bëri na fi ama neex coow li nag bëri na dëgg la gis naa sa mbokk Saalum Saalum sax mu génn ne Niang bu Ndaw da koo yoreel waaw maa ngi koy dégg Sëñ Xaadim waaye loolu de man de sama bopp laa xam Niang bu Ndaw daf ma yoreel xaalis man te maa fekke tamit loolu ñu koy 5 tonnes di waxee maa fekke bakkan lay laaj contre Bour Sine man maa ko ngemb mu yónni fi ko naan Abdou Salam mu woote fii moom Niang bu Ndaw li ma dugal ci làmb ji sax dama ko doon seetal damaa toog na Niang bu Ndaw de wetu nday jorom gi day metti Assane Seexi Balla Gaye ñu ngi may dégg ak ki fi jógee sànq Baye Galas mu woo Niang bu Ndaw ne kooku li mu wax dëgg la de parce que bu mu jógee Maroc ba tey dama sooxaale feebar Niang bu Ndaw woo ma ñu waxaale mu yónni fi Abdou Salam daat fii ñëw Abdou Salam na ma laaj leen 300 000 laa leen laajoon ñu ma loolu mënuñu ko parce que kilifa yu ñu dem sax sarax yu leen digal pour ñu def ko problème la ne ma lu ñuy def léegi bàyyi ñu jox la 50 000 après lamb ji ñu jox la sa xaalis ma ne ko amul problème léegi ma jënduloo leen li ma leen di jënduloo ay fett jiit ak yi may liggéey ak malinkaane yi mooy yii nii may liggéey ma jënduloo leen ko Niang bu Ndaw keroog moom na ma dafa ma woon ma maa ngi maris waaye xam naa bu guddiwul sax dinaa fi ñëw après mu yónni fi benn rakkam boo xam ne keroog ba muy ñëw sax vélo la war indi ko fi mu indi kanaar yi mag yeeg yi may liggéey ci làmb jeeg contre Bour Sine laay wax de rakam ji bu mu ñëwee sax dafa fàtte xaalis bi ndax tiit ndax am pression ndax naan ma sëñ bi ba xam combat bi danañ ko gagné ma ne ko ci kàttanu suñu borom danañ ko gagné mu dawal vélo bi dem indi 50 000 yi yàlla dogal ma liggéey li may liggéey ci làmb ji ma dem ba kër ba Niang bu Ndaw liggéeyal ko fa ñu ànd maak moom dem stade waaye lan waxante woon defu ko moom Niang bu Ndaw waaw leen waxante woon defu ko waaw defu ko déedéet waaw parce que tamit maa ko moom bu doon ñaar dërëm la sax maa ko moom déedéet mayu ma ko déedéet mayu ma ko de dimanche la di ay nit dañ fiy ñëw di ma ñaan loo ñaata nit laa foosi ñu waroon a ñëw fii ma tëj fii dem ànd ak moom dem isat parce que bu fekkoon ne tey dama ko ñaanal sax gisu kii bi parce que tamit kuy ñaan amoo dara sama benn góor kilifa gu baax danaan ma kuy ñaan amoo dara koy wakkiirlu yàlla ci yàlla ngay wakkiirlu bu la xañee nga sant yàlla Sëñ Tuubaa bu nit musaana ñëw na ko diw am na doom danaan alhamdulilah nga ne ko diw faatu na mu ne alhamdulilah kon mbëri dañuy xoolaat seen digganteeg ak ñi leen di ñaanal ak yu mel noonu. bu ñu jógee ci Niang bu Ndaw damay dal ci combat waaw Liss Ndiago ak Ada Fass combat bu metti lay doon te xam naa combat boobu daal gis naa ci 50-50 bu gënee jege si nag boo fi ñëwee mën na la diw mooy daan ci kàtt nag suñu borom bi 50-50 la jamono ji fi mu toll nii ñoo ngi demee ci wàllu sarax ak yooyu ñoom ñaar mi mën na la Balla Gaye day jàpp si te dóor bi muy bëgg a dee daan ci kàtt nag suñu borom bi incha allah le 22. waaw man xam na man du mën a waxee bakkan nag damay xool ba mu leer mën a lii la bu lëndëmee mën a la lii la comme li mu wax ci diggante Ada Fass ak Liss mën a la 50-50 waaye ci kàtt nag suñu borom incha allahu rabbi Siteu lu mu def le 22 day daanu le 20 waaw le 20 incha allah day daanu incha allah lu mu def day daanu ci kàtt nag suñu borom bi bu la neexee lii may wax dagg leen ko nga dugal ko TikTok léegi waaw. am Jóob joxoon Njaay Siteu nii Balla Gaye nii ñii naan Siteu li muy def gisul Balla Gaye ñii naan Siteu daanu am na maara yu génnul contre Zarko Sa Thiès yëpp defet bi Sa Thiès lañ ko jox waaw dëgg la waaw xam nga kii moom mi jël si est-ce que VAR ñu ngi koy bàyyi xel waaw ñoo ngi koy bàyyi xel waaw xam nga tamit gis nga waaye loolu dëgg la VAR ñoo ngi koy bàyyi xel parce que combat diggante Zarko ak Sa Thiès xaaj yi maara yëpp ki lañ joxoon victoire lu mu tudd ci Zarko lañ joxoon victoire keroog ba mu fi ñëwee dama na la Sa Thiès day daan waaw mën na la Sa Thiès day daan te làmb ji xam naa làmb dernière minute lay doon
Zarko nag mën naa yor ndamam dem bi ci biir ñu foqal ñu ko parce que làmb fekk arbitre bi suuf léegul rek jeexagul waaw parce que sarax mooy def loolu waaye daal la fin ci kàttanu suñu borom Siteu day daanu incha allahu rabbi day daanu ci kàttanu suñu borom Siteu boo gisee combat bi keroog maa ngi koy seetaan ci yoonu Saloum bi laa ko seetaanee ci yoon bi boobu maa ngi dëpp boo gisee combat bi keroog communication bi li mu communiqué ci diggante moom Balla Gaye lu bëri mooy commencé di wàññeeku ci moom da koy commencé noyyi maam ci wàllu mystique waaw ci wàllu mystique waaw loolu wàllu xërtal la par rapport ak ba mu nekkee këram fee ba mu nekkee États-Unis di wax waaye Balla Gaye moom ak lu ko waay bañ am na lu ko yàlla defal ak lu ko waay naka nangul am na lu waay parce que tamit loolu da koy def am ci gàlla joo xam ne tey bu la ko joxee nga sangoo ko da ngay am complexe ci nit ñi yooyu am na ay sangat la rek da ngay am complexe ci nit ñi parce que nit ñi pour nit ki nga jàkkaaru nit ki sax nga ñeme ko à 100% du am te boo demee sa kër mën ngaa toog wax lu la neex loolu yàlla defal na ko waaw lamb jooju nee naa la lamb bataille mystique lay doon en tout cas daal Diop 2 macha allah am na ay ñaankat Tapha Mbeur am na ay ñaankat waaye lamb jooju tamit dina nekk lamb ju metti ñoom ñaar ñëpp waaw parce que ñoom ñaar doon xaw a tolloo ci sëriñ yi doon tolloo ci sëriñ yi doon tolloo sax ci wàllu doole doon tolloo lamb jooju tamit da nga gis ni lamb ju metti bu gën a jege si tamit mën na la dig mooy daan ñu jëm ci dimanche général Malika Goro Sock waaw général Malika ci kàttanu suñu borom da koy daan kii Goro Sock gileemu parcelle gii ci ginnaawu Modou Xarañ Lo François Gomis di ko indi Talfa di ko indi muy jàmbaar dëgg daan Mama Lamine Sarr ama manière arène nationale nga nekk général Malika ci kàttanu suñu borom da koy daan dimanche waaw xam nga waaw ala waaye loolu da koo wax rek ala Modou Lo boobu da koo wax rek Modou Lo nga jàpp ne tey jii Modou Lo képp kuy am sëriñ moo la ëpp sëriñ parce que gàllaaj tamit nekkul loo xam ne ay bitéel yu bari ay xambu déedéet li muy def da koy def doog a ñëw li muy def da koy doog a def doog a ñëw waaw ku ne amul mystique rek moom dalay nax waaye ci kàttanu suñu borom incha allahu rabi général Malika dana ko daal incha allahu rabi bu la neexee ci kàttanu borom bi. ñu jëm ci combat bu sénégalais yëpp di coow mooy le 3. muy kan. diggante Eumeu Sène Franc Gomis. sénégalais yëpp nee nañu Franc day daan Eumeu Sène. ñenn maara yi ne ma munul ne Eumeu Sène day daan Franc day dégg muñal le 3. François Gomis Eumeu Sène. waaw fi may waxee rek mooy François Gomis ak Eumeu Sène Franc na def ndànk rek xam nga démb nee naa la Eumeu Sène dafa mën combat tey lay dee. waaw dafa mën combat tey lay dee si Pikine fu musaane nekk ci guuta rek Eumeu Sène moo leen ci génne combat bu gaawee mooy gën a ëpp sens waaye bu diiree tuuti Franc moo ëpp sens waaye Franc daal na teere non dëgg la waaye Eumeu Sène tamit am na ay ceddo de waaw ay mbalkama ak ay Edouard dim lay jox ñoom ñëpp nee na ma lu Mara di wax ci diggante Eumeu Sène Franc na ko xam. waaw dëgg la waaw. ndax Eumeu Sène day tëdd. day tëdd non day tëdd. nee na lu ci waay di wax na ko xam. mënuñoo wax ba Franc du daan Eumeu Sène. loolu garaaw na de sëñ. waaw lancé de bi kay. vocal bi kay ngi. damay bëgg përëf. dëgg la maa fekk bakkan lay laaj. merci beaucoup waaw kay dëgg la. sëñ bi ak gars yi coow. coowul Mara bi comme. ni ko. Mara bi leen jëlee moom vocal bi. waaw dëgg la combat boobu nag seetaguma ko combat boobu moom seetaguma ko waaye daal en tout cas daal seen combat boobu bu fekkee daan Eumeu Sène na def ndànk te jox ko cër tuuti te jox ko cër bu mu demee fugu xale daal mën na koo daan nag ba jéggi ko mën naa daan Eumeu Sène ba jéggi ko parce que moo gën a feete xale te Franc lu ko waay bañ xam ne te li wut bëri waaye na def ndànk waaw. waaw bu jege see boo jëkkee mën na la di woy daan xooluguma combat boobu waaw. lan lii waaw lii nee naa la lii mooy yatu dëmm
lii Saalum Saalum xam na ko lii mooy yatu dëmm maanaam yat bii tey ñëwuñu rek décoré ko ëwlu ko fu ñu jëm yóbbu baale ko yat bii sax daa am benn bis boo xam ne bis buñ koy ut ba pare nga am loo bind ci yat bi nga ut dayu mbaamu ngonk am yuñ ko booleeg ay reeni suuf ñu am luñ bind ci yat bi nga ut nangam ci ay pettaaw nga ut morso bu xonk morso bu ñuul nga ëwee ko promoteur bu ma ko jox wala lëbërum lamb bu ma ko jox nga yor ko ci kàttan suñu borom boo demee da ngay am ndam incha allahu rabbi dafa am wérdi dafa am wérdi waaw ci kàttan suñu borom yat bi li ñuy wax naam yetu dëmm maam tey jii xam nga ñun xam-xam waxtaan ci boo ko xamee boog laax de dafa neex maam da ngay feet li ngay wax dalay neex yoruñu daray folklore alxuraan lan jàng xam ko yoruñu dara ay folklore danoo yor lu wér ba pare nag jàngi xam-xam nekk nag ay ndaw waaw waaw ñaari yat la waaw bi si des dafa am benn mbër gis nga mbër yi ñoo ko jël si noonu sax démb noonu dafa am benn mbër boo xam dafa war a bëre lundi la war a bëre ci kàttanu suñu borom incha allahu rabbi day am ndam ci kàttanu suñu borom ki ma ko jox mu yóbbu yat boobu day am ndam ci kàttanu suñu borom barke Seydina Mohamed day am ndam si yat boobu noonu waa ndaali dama ciy toj liggéey ndaali dama ciy toj liggéey ndaali dama ciy def gàllaaju maanaam dernière minute tey ndaa bi am na lu ma ciy bind tey jii nga boole ko ngeer ak salaan nga sangoo ko nga boole ko ay lim ci ab puso ak xali safara nga sangoo ko même bu doon dal laa yàq nga sangoo ko pare waaye boo koy sangoo nag ci sele ba yoon nga koy sangoo boo paree sele ba yoon boobu maanaam ko toj fa ndaali am na beneen bu ma koy liggéey waale ci wàllu làmb bu ma ko liggéey da ngay ut benn morceau ci wàllu làmb benn morceau bu xonk nga muuree ko boo demee ba arbitre bi waa ji soufflé nga jël béjjën bi moom béjjën bi ñoo ànd nga jël béjjën bi jam ko après nga xëppoo ndox mi bu paree da ngay dugal laar bi da ngay ciy bàyyi tuuti ndox nga dugal laar bi ci ndox mi nga sëpp ko nga wiccax ko adversaire bi képp ku ko mun di ñaanal lu mu ko jox day yàqu waaw incha allahu rabbi waa kànnaar bi képp koo xam ne dafa bëgg a nopp maanaam sa jëkkër wala nga bëgg ci nit ci dara kànnaar bi tey buñ koy liggéey ci 1 mois lañ koy liggéey kànnaar bi kuy dee suba la du jàpp suba la du jàpp kànnaar bi tey jii nii exemple buñ ko doon jënd jigéen du la gis doo daje jigéen ci comptoir bi maanaam boo ko doon jënd rek saa nga liggéey balaax de jigéen du la gis doo daje jigéen ci comptoir bi boo koy ëw doo wax kenn du la gis sagaru muuma lay àndal sàngaa yel néew sagaru gumba moom lay àndal bul la ko liggéeyee pare lépp loo bëgg ci nit ki insha allahu rabbi nga tifli ko ci nga tëj booy demee mu defal la ko ci kàttan suñu borom waaw ñun lu noo kànnaar bi yi nekk xam naa nag 150 000 laa koy defaree kànnaar bi maanaam duñ ci jàpp nit muy rëcc te ci lépp tamit alxuraan ji lañ koy liggéeyee waaw bii li nasru minallahi wal fathu qaribin la moom lañ bind nii yii nii sangat bu am doole la képp koo xam ne dafa bëgg place samp wala nga bëgg ibbeeku yàlla may la tamit tur wala nga bëgg ibbeeku daal maanaam da nga koy boole rek sunguf bii nga koy booleel xob yi nga koy booleel sunguf xob yi mooy wëru sët nga koy booleel waaw nga boole ko ay parfum yi xeet yi parfum yi nekk ay parfum kafin kax bind soda ak yaay wadoodu nga boole ko moom di ko sangoo 7 jours rek ci kàttan suñu borom yàlla dina la ibbi ba fépp foo jublu foofu nooyu incha allahu rabbi waaw wàllu tukki ci kàttan suñu borom moo xam ngay tukki wala nga bëgg ay këyit moo xam bitim réew nga nekk yow nekkal bitim réew am fa 20 ans nga wooma loolu lu ma koy bind maanaam ci ay picc laa koy liggéeyee damay bind walaonsr Suleymaan Junuuda ab lim bind alam nasara ab lim buñ paree li ma bëgg a def ci picc yi laa koy def ma tifli ko ci picc yi ma jël picc mi tànk yi laal ci saafara si ma teg ne ba picc yi mat bu fekkee ne dama koy defal koo xam ne day bëgg a tukki noonu day sangoo saafara si ma sangoo ko pare jël picc yi naaw waaye bu ñu koy def picc yi tey 9 picc mooy norme bi 9 picc sangat foo bëgg a tukki bu fekkee ne tamit koo xam ne dafa bëgg nekk bitim réew bëgg ay këyit am na beneen façon boo xam ne dama ko ciy liggéey ci picc bi waaw waaye boobu jarul mu koy sangoo
ci kàttanu suñu borom du mat 1 mois day am ay kayit nekkal bitim réew aw fa 20 ans. incha allahu rabbi waaw suuf si moo ngi fee suuf si tey jii loolu suufu moom pour wàllu làmb la suuf soosu noonu pour wàllu làmb la maanaam fu mbaam tëdd ba mu dee la fu mbaam tëdd mbaam mu dee fu mu tëdd da nga yëkkati mbaam mi nga tubb suuf soosu ma am lu ma bind boole koog suufu fi mbaam tëddoon ba mu dee ma boole koog yuuru nag ñu diw ko adversaire bi dernière minute lay doon adversaire bi ñoom ñaar buñ jàppante ne day doole kee lay dajale ak doole kii yëpp ñoom ñaar seen moom doolam lay jël comme xob ci moom comme xob yi du puus du paas te jël bu yomb lañ koy daan mankaan dama koy def maa ngi koy defaree nag ci deru xaju géej der boobu ma koy defaree rek der bi forot la xam-xam tey jii naa lay waxtaan ci dafa neex boo ko xamee rek laa wax de deru xaju géej te der boobu rek tey bu la gisoon nga koy jaay xaju géej benn rab la boo xam ne ci géej lay nekk mankaane laa wax de deru xaju géej laa koy liggéey am na fii yor naa ko waaw wow ci yamb laa ciy liggéey yamb day am yamb melentaan day am kàkkataar day am fett jiit waaw di la sant tamit di la gërëm di nuyu soxna Jaara mi di nuyu tamit mboolem Sénégal yi di nuyu waa bitim réew di nuyu mboolem diaspora bi di leen ñaan seen site yi yàlla na ko yàlla def ay site dem ba fi ñuy dégg télé sax ñu ko fay dégg lu ko raw ci barkeb Serigne Touba.